dénk benn wàll boo xamante ne moom moo ko waroon def mooy concession de licence ci loolu leen réew mi dénk ci liggéey bi leen réew mi dénk de temps en temps ñun war nañu gestuwaat seet ndegam ñu ngi def loo xamante ne moo leen war moo xam ne loolu tax ba ñu jox leen licence yi ñuy def pour exploiter télécommunication yi daaw ñëw demoon nañu fépp ci réew mi mooy en 2020 vérifier qualité bi seet ndegam internet baa ngi dox seet ndegam téléphone baa ngi ci amoon baaxul ñu njëkk leen avertir mooy yónnee leen ay mise en demeure mooy en juin 2020 ren ñu demaat fépp ci dëkk bi fépp ci Sénégal ñu wër Sénégal ba mu bi ñu wëree ba mu daj ñu am ay rapport yoonu woone na tam aussi couverture bi baaxul internet bi baaxul loolu tax ñu jox leen ay sanctions yi nag ñun dafa du loo xamante ne gën nañ koy jëfandikoo waaye bu ko waree tam dañ koy def loolu tax ñu sanctionné leen. ñu daal di wax si geneen kër goo xam ne ñoom ñu ngay dund jafe-jafe bu baax di wax